jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ak ñun saa su ne Johnson 221 Federico Pastorio mi nga xamante mooy agent wu Pape Abdou Cissé mi ngi xamal waa Olympiakos su fekkee ni ñoom nanguñu accepter benn offre bu jëm ci Pape Abdou Cissé moom joueur bi bu saison bi jeexee dina dem en tant que agent libre ba tax na muy xamal ni waa Olympiakos ni Pape Abdou Cissé am na club yu bëri yu nekk fële ci Italie yu si mel ni que Torino Angleterre ba ci Espagne ñu ko bëgg moom agent bi mi ngi xam leen ni joueur am def na coupe du monde bu baax te contrat am ak Olympiakos mi ngi expiré ba tax na mu ni su club bi defulee dara ci janvier bii de moom joueur bi dina fa jóge